su fekkoonte ni dañoo xamoon mot de passe bi mais dañ koo bëgg a modifier fii la ñuy def mot de passe bi après ñu def fii bu bees bi ñu bëgg a def ñu confirmer ko après ñu dugal ko mais nag dañoo fàtte mot de passe bi kon dañ koo bëgg a récupérer su fekkoonte ni tamit bi ngay tijji sa compte Instagram da nga ko associé woon ak sa compte Facebook ba léegi boo ñëwee fii day def réinitialiser avec Facebook bu ko defee foofu ngay cliquer mën a kii mais nag comme que ñëpp defuñu noonu man noonu laa defoon mais bi may waaj a def tutoriel bi dama ko dindi comme ça ngeen gën a comprendre mais nag su fekkee yow noonu nga def boo ñëwee loolu ngay fekk fii réinitialiser le mot de passe avec Facebook mais comme que demeewul noonu nag fii la ñuy kii te ma lay wax ni tamit su fekkee mën nga ko def moo gën xam naa su fekkee xaj na ci vidéo bi ci fin bi dinaa leen woon yéen ñi ko defagul nan ngeen koy defee su fekkee xaju ci tamit ma def ko ci beneen vidéo